tey bàyyi naa la ànd nag góor si Cheikh Samba Sène def naa déclaration bis na ka tey dem naa samay mbokk waxtaan ak ñoom jox na ma ndigal ma ba nga waree dem yàgg na ma toog rek waaye du ma génn gendar déedéet gendar laa dëkk fa nga dëkk dama la wax maa la fa ëpp mbokk de waaye ëpp lu mu fa mbokk ay wañ dox élection yaa ngi ñëw ànd naa bis na kay tey Cheikh Samba Sène bu fekkoon ni jàppoon naa la téeméer jàppal ni Cheikh Samba Sène jàppoon naa ko 2 milliards man ak samay mbokk samay xarit ak samay am di yam li si kanam ak samay dëkkandoo li si kanam nag rawul bët sama doomu laa la tudde ki jiitu si man moo sama xarit cër boobu moomu loo ko ma ñaan ko sama papa mu may ma ko ma jox la ko baraay nit day gore sama jaan wàccoo naa ak yow ànd naa yow ba tudde la doom sama taaw deseeloo ma la dara la nga xamante ne moom laa la liggéeyal nga jël ko arme daf ko jaan ni Babacar Ndiaye du am Babacar Ndiaye du tekki juum nga baraay doo yàlla doo yonent bi tekki yàllaa ko yor te tekki na ndax am naa ñaan waajur tekki naa te am naa ñaanu waajur te it yàlla ommat na ma ba teg ma ku gore ku baax ku am dignité ku am personnalité bu ñëpp te baax si moom mooy Cheikh Samba Sène Cheikh Samba Sène li ma laa dénku mooy li ma metti si baraaya yàlla bu ma ko gis yow ñëw ma si yow nag pour ànd ak yow pour intérêt personnel na leer dafa am nit ñi wékku si man yaakaar ma sama doole am na fu mu yem bu ma ko dee joxe mën na jeex tàkk waaye duma ni du ma ko joxe de danaa ko joxe waaye dama bëgg nga jàppale ma ba addina yëpp xam ne jàppale nga ma li ma metti bu ma si gis. waaye ki nga ko digaleel daa xam ne ponkal nga ko digaleel gor nga ko digaleel dañ la féete fu la kenn féetewul bu yàlla passé ndax weddi di bokk si ñun li ñu xam la ñuy wax gor pire nga amal affaire dana la xëyal dana la gontal dana la guddeel kii toog fii du tas yaakaar ndax sëñ Abdou Aziz Dabakh